xam taw bu salté and ak mbalit juro len ay jafé jafé moy li téré nelaw askan wi fété ci abattoir face bu kawla bi le askan sax dal di yëkëti ay cadeau ngir naqarlu li ñi dund metti rek metti di ngacc ndox mi du duggu di ñi yaqal ay at ni lañu dund ak mom gisunu kenn ku ñu jappalé ci ndox mi gisunu ko gisunu kenn ku ñu dolel a part ñun suñuy moyen lañuy boole ñun amuñu moyen luddul tank touri so tanké tour mu dugaat lolou lañuy dund ay at la nak man bima juddo fi la fekk li kon lolou yag na joytu nañ ko fu nekk dajé nañu ku nekk dis nañ ko ku nekk mais kenn joxuñu loxo kenn ay boy lañ fi am suñuy dom ño fi formé ben ay association di génné sen deureum ak sen tank di out ay brouette out ay pelle di gas té ñoñu ay élève lañ di bolé ko jang mu metti lool ñun suñu problème yépp moy ndox mi moy suñu problème nawet dal mom lu metti lañuy dund lu metti metti té kenn fekku ñu ci waaw choono rek ha waaw ndax ñun dañuy juddu fekk fi suñu parents ñuy jankonté ak situation yi ni ñu ñëw tamit fekk fi tamit même situation ak ni dekkwa bi mel bu tawé ben yoon pour nga genn ci sax day nekk problème xam nga tay lu melni dafa am ño xamantene ñom lañu denk dekk bi ñu nekk tay ñom ño war di mëna taxaw nit ñi ci côté bobu nonu ngir seen jangoro fagaru askanu betwar di ñaax mer bu bes bi ngir mu gestu len xana mu gestu ne du doole yi gestu ñu melni ñun te dekké fi comme mer la ñun jotuñu Macky Sall mom lañuy jot kon na delo ci xelam genn bay yaq bi bay boy yi mi japp ci place yi ñi jaay di len yobu police waro lal fi waro jaay fi waro jaay fe bo yoy non dañu baña satti dañu baña def leneen te ñoñ la gëna bundu xataal na genn jappalé boy yi bay boy yi ñuy jaay di lal di am astud diko yobu ci sen parents yi genn dimbalé ñu ci suñ ndox yi gasal ñu ay yoon may ñu ay carrière may ñu souf lool mairie moko mom nañu ci jappalé gisuma leneen nak lu mu def man lo xamne mën na ci tegg beut don tane anduma ak mom suma gisoon mu def tim dama kay wax man mom mën na né peut-être amugo fi ben temps amugo fi ben temps te it mënuñ la wax né defagum na fi nangam ak nangam il se peut amna idée bi amna projet bi kon ñu ngi xaar tamit idée bobu mu am ak projet bobu nonu mu am mu def le tour ba mu yex ci abattoir face ndax japp na né maire yi tamit bokku nañ ci liko ci ñiko may loxo ñun ñi bokku nañ ci ñiko may loxo am yaakar nak motax ñu talal ko suñu loxo légui mom tamit na jëma def le tout pour que yi nga xamantene mom lay def fenen pour idi projet bi nga xamantene mom la def mu yaakar ko ba wa kawlo yep ku nek gis ci sa bop ñun tamit ñu ngi xaar ci projet bobu nonu pour gis ci suñu bop diko talal loxo tamit nan ko wax deug neex yalla yenn la yombul mais bës bu ci gorgolo dina gis ne affaire yi jaxewul yombul mais jaxewul affaire yi mo amal gëm gëmu liggey rek boko defé rek suko defé ku ne ding ci mëna gis sa bop xale bi goor bi di am étudiant mom mi ngi joytu ñakum assainissement mais dañuy gis ñom sen sagante à chaque fois côté bi amul ben assainissement ndax tay ba amone assainissement lum dé ñun jégué nañ geej bu tawé ndox dina am fum jaar mais da ngay gis geej bi mu ngi ni tout près bu tawé sax do gis ndox mi fim jëm te pourtant jeunesse bi ñu ngi def lepp luñu mën mais liñu manqué mom mo nekk taxaway et autorité te autorité tay ñom buñ ci dugulen sen loxo touti rek di nga gis ne fini duñ am ben problème ndax ñun ñakuñ fuñ tour mbalit ñakuñ fi nga xamantene mom la suñ ndox jaar mais nak matériel yi nga xamantene moy def lool nonu suñ carton matay wuko dañuy def lepp luñ mën mais tamit bu déssé tay côté état tek ci loxo buñu tégon loxo rek tay dinañ gis né nawet bi duñ am ben choono bi mais dal ñom dañuy sentir sen sagante ci suñ côté bi ñu déké moy abattoir face Kaolack nek dekk buñuy ngagne ci walum assainissement ko xol quartier abattoir face da nga am jafé jafé ngir wéddi yele cadeau waral askan wi yéwo ci bilé gox di ñaan nguur gi dal di indi ay safara ci liñuy dund